asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di ziar bu baax comme ni nga ko xamee yaa ngi ci deuxième vidéo bi ci business su yar ginaar mën a gagné li nga xamante ni mooy plus de 2 millions ci li nga xam ne mooy at. Deuxième vidéo bi nag day ñëw expliquer la conditions yi nga xam ne moom nga war a réunir pour élevage bi mën a rentable nga mën ci am li nga xamante ne moom nga ci xaar liñ ciy njëkk a ñëw nag mooy poulailler bi parce que poulailler bi mooy ndey mbilli gi waaw poulailler bi il faut mën am condition yu mu remplir pour élevage bi nga fay def mën a mucc ayib. condition bi ci njëkk mooy poulailler bi il faut nga def ko foo xamante ni dafa sécuriser poulailler bi ci boppam nga def ko foo xamante ni maanaam muus yi surtout muus yi duñ fa am accès waaw foo xam ne muus yi duñ fa am accès foo xam ne tam ceelu du naaw gis say cuuj mën faa wàcc dafa am accès loolu c'est très important waaw fi nga koy def daal na am sécurité ferme ba nga xam ne muus du fa am accès loolu lu am solo la ci projet bi nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Deuxième point bi ci poulailler bi mooy poulailler bi na nekk foo xam ne dafay am lumière doo soxla bëccëg nga fay taal lampe mais waxuma la poulailler sax mais néeg rek léeg-léeg ñu tabaxee ko noo xamante ni bëccëg bi boo fa taalu lampe day lëndëm day mel ni guddi nga nekk loolu nag da nga koy éviter ci poulailler bi fexeel ba muy am luminosité bëccëg bi muy leer naa ñi parce que leeraay boobu nag bu ko xeeb dafay jouer ci rendement bi ngay am ci ginaar yi parce que ginaar yi dañoo soxla lumière boobu noonu pour mën di produire parce que boo xoolee poulailler yi nga xam ne poulailler modèle yi nga xam ne modèle maanaam occidental bi la boo xoolee poulailler yooyu dañ ko basé ci système maanaam éclairage artificiel muy ay lampe lañ ciy taal tout le temps parce que ni ñu koy liggéeyal ak ñoom tam seen dëkk yi ni mu bindoo parce que dëkk yi dafay toog léeg-léeg temps bu yàgg boo xam léeg-léeg jant mën na bañ a génn ce qui fait ñoom kon ñoom dañ koo dëppale ak ñoom seen environnement ak seen di condition climatique ñun bu ñu ñëwee fi nag suñu environnement ak suñu condition climatique dafa wuteek ñoom kon dañuy dëppale mbir yi ak li nga xam ne mooy suñu ay réalité ba pare poulailler bi dafa war a nekk foo xam dafa aéré poulailler bi dafa war a féex ndax fii dama jamonoy tàngaay day tàng trop poulailler bi nekk fa mu dafa ruqe tàngaay bi mën na jéggi dayoo ci ginaar yi te loolu baaxul ci ginaar yi loolu nga bàyyi ci xel kon bu ñu ko retenir mooy poulailler bi war na sécuriser poulailler war na am luminosité war na fi mu nekk war na leer bëccëg gi poulailler bi war na nekk fi fu féex waaw loolu nga bàyyi ko xel bu baax conditions yi il faut nga réunir ko ci poulailler bi. poulailler bi tam il faut boo ko defaree dafay am fu ginaar yi mën a nekk ci biir di doxantu bëccëg gi te duñ ko génn il faut mu am cour bu yaatu boo xam ne pour ginaar yi dafa doxantool te duñ ko génn il faut moom tam fi ginaar yi di fanaan à part la fi ñuy fanaan tamit il faut ñu am fi ñoom benn bu su nekk sa ruq bu ndaw bu am da nga fay mën a nen boo bëggee nen waaw parce que loolu lu am solo la ginaar yi bu ñu bëggee nen dañu am benn ruq boo xam dafa la ñuy bëgg nen loolu da nga koy liggéeyaale ci biir poulailler bi li nga xamante ne moom mooy siy topp mooy ginnaaw bu poulailler bi féete côté li ñu leen di wax yépp ci vidéo bi nag vidéo bii di ñëw muy troisième vidéo bi dañ leen di expliquer ak ay illustration dañ koy boole ak ay images waaw bii dañuy tënk conditions yi nga war a réunir pour nga xam ko nga xam ne am na koo xam ne boo ñu ko waxee conditions rek mën na dem ak boppam am na koo xam nag il faut nga wan ko vidéo bii di ñëw nag ci lañ leen di wan li nga xam mooy image yi ngeen xam ni ngeen koy defaree exactement bu dee laaj ay tutoriel yoo xam ne expliquer comme lu jëm ci couveuse yeeg abreuvage et cetera ñu def ci ay images pour mu gën a illustrer li nga xam ne moom moo si topp moom mooy nga fexe poulailler yooyu nga am ay naanukaay yu mucc ayib yoo xam ni ginaar dañ ci mën a naan te duñ tuur ndox mi loolu c'est très important am na yu ñuy jaay koo xam ne mën nga ko jënd mais dinañ leen wan tam nan nga ko mën a defarale sa bopp. leneen li si topp parce que lekk bi ak ndox bi ñu bëri dañuy négliger ndox mi farataal lekk yi defe ne maanaam ginaar lekk waaye ndox mi moo ëpp solo lekk gi parce que ginaar gi li muy lekk ndox mee koy dimbali pour mu rees parce que ginaar li muy quantité bi muy naan moo ëpp li muy lekk kon ndox mi toujours dafa war a di doy loolu entre parenthèse procédure bi yëpp toujours del fexe ba say ginaar doom benn yoon buñ manqué ndox wala ñu manqué lekk loolu am solo la voilà ginaar waruñu xiif waruñu mar fu mu toll 24 heures sur 24 lekk dafa war a disponible ndox dafa war a disponible loolu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ñu jógee ci loolu ñëw ci lekkukaay tam dinañ leen wan ba léegi am na yu ñuy jaay tam yëpp am na yu ñuy jaay mais dinañ leen wan nan ko koy mën defaral sa bopp lekkukaay bi tam c'est très important lekkukaay nga defal lekkukaay boo xam ne ginaar dañu mën a lekk te duñ tuur li nga xam ne moom mooy lekk aliment bi parce que bu ñu koy tuur day am ay perte bu ñu koy tuur ak ñoom nefere yi ñuy def ci suuf day jaxasoo su ko defee loolu day yàqu waaw te loolu bu fekkee da nga yor ginaaram de xam nga ginaar naturellement sax dañ koy gës voilà dañ koy gës léegi nag yow am na noo koy defaree duñ ko mën a gës lekk rek la ñuy mën a def mais duñ ko mën a tuur di ko yàqate loolu tam dinañ si ñëw muy li nga xam ne poulailler bi ak ndox mi nekk ci poulailler bi ak lekk gi nekk ci poulailler loolu c'est très important nga bàyyi ko xel leneen li si topp mooy lan mooy aliment bi balaa ngay démarrer boo defaree sa poulailler ba pare ba am nga sa naanukaay am nga sa lekkukaay bu mucc ayib
demal nga jëndi li nga xam ne mooy sa aliment nag lan ngay jënd da ngay jënd ñaari sac benn sac bi na nekk saagu maanaam aliment pour ginaar yi nen pour poulet pondeuse nga dem jëndi beneen moitié sac li nga xamante ni moom mooy maanaam pour poussin comprendre nga loolu ngay jënd léegi nag leneen li des si xaalis bi mboq nga koy jëndee dem ñu walal la ko ba mu nekk ba ginaar mën ko lekk parce que loolu ngay jaxase ak li nga xam ne moom mooy aliment bi pour aliment bi mën a sakkan bu baax a baax voilà parce que ginaar mën na dunde mboq kese mën na dunde dugub kese mais mélange yooyu ba gis ñu def ko pour mu am protéine maanaam pour mu mën a résister mën a rëy mën a dund bu baax loolu moo tax léegi nag pondeuse bi moom ñam la boo xamante ni dafa am lu ci nekk muy lan muy dañ ko defar mu riche en calcium parce que ginaar yi bu ñu tolloo phase bi ñuy nen li ñu gën a soxla mooy calcium parce que calcium bi mooy tax nen bi xott bi nekk ci kaw noonu calcium bi moo koy dëgëral calcium bi tamit mooy tax ñoom seen yax dëgër ba ñu mën a supporter li nga xam liggéey bi ñuy def voilà calcium loolu lay jëriñ dafay dëgëral ay yax moo tax xott bi moom nag xott boobu li ko composé ak li composé yax ñoo bokk calcium nag mooy renforcer loolu ba nen yi mën a nekk nen yu mucc ayib loolu nga bàyyi ko xel am solo la leneen li nga xamante ni moom moo ci topp mooy da ngay uti li nga xamante ni moom mooy thym wala romarin wala li nga xam ne mooy naanaa nga jëmbat ko fi nga xam ne da nga fa yaree ginaar bu espace boo xam ne yooyu nga fay saxal parce que yooyu dañoo nekk ay plantes yoo xam dañoo riche ci li nga xam mooy calcium te comme dañoo bëgg a continuer projet bi bu ñu jëndee li nga xamante ni mooy aliments yi parce que bu fekkee dañuy jënd ay aliments kese mun na seeral tuuti suñu élevage voilà donte nag pour ñu gën ko rentabiliser dañuy def si à côté plan yoo xam ni maanaam dañ fay jëmbat yooyu def ay genre jardin mu ndaw ngay liggéey boo xam ni yi ma la nga fay jëmbat maanaam mun nañ ko wax thym wala thym waaw TY la ak THYM boo demee si ñi jaay fleurs yeeg ñi jaay yooyu xam nañ ko boo fa demee nga jënd ko garab loo xam ne boo ko saxalee ba mu sax après mun nga ko dagg di ko jëmbat comme ni ñuy jëmbatee naana mën na nekk voilà soxlawul nga am graine pour saal ko nangu na bouture la dañ xam bouture mooy nangu na jëmbat nga fexe jëmbat ko di ko bay il faut nga koy bay parce que garab la boo xam ne plante la bokk boo xam ni dafa riche en calcium nga bay tamit li nga xam ne mooy naanaa tamit riche na ak calcium nga am tam romarin riche na ak calcium su la neexee benn ci ñoom kese nga koy bay soo koy bay nag après su sëqee da nga koy taaye soo ko taayee da nga koy weer ba mu wow soo ko weeree nag doo ko weer ci naaj da nga koy weer ci ker parce que soo ko weeree ci naaj li nga xamante ne moo nekkoon moo riche ci plante bi naaj bi da koy yóbbu ay xobu kese ngay dese ñu bëri des fois dañuy dara da leen di metti ñu leen garab sàngam da koy faj ñu dem ci ñi yaay reen yeeg xob yi jënd ko fa ñëw def li ñu la baxal ko naan ko du leen jëriñ dara parce que xob boobu ñu jënd dafa nekk ni ka leen ko jaay ci naaj ba la ko tegoon ba mu wow soo ko tegee ci naaj bi plante yëpp ci am boo leen tegee ci naaj ba ñu wow liñ doon faj dootuñu ko fajati te loolu ñu bëri des fois duñ ko xam muy ay reen muy ay plante muy xas soo ko tegee ci naaj ba mu woo fa koŋ la mu doon faj dootu ko fajati yooyu yëpp bu ñu la xam boo leen waree weer ci ker nga leen di weer même bu dee dafay def ñetti fan pour wow bàyyi ko fa ñetti fan mu wow su boobaa day wow ba pare garder waale li nekkoon ci moom yëpp da koy garder loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag plante yooyu boo ci amee benn sax baax na nga xam ne da nga koy bàyyi mu nekk quantité nga koy di dagg di ko weer ba mu wow comme ci ker wooyee léegi da nga koy wal walee nag la nga koy ci jaxase ak aliment bi parce que yooyu dañoo riche trop en calcium waaw taux bu élevé la ñu am ci par 100 milligrammes la ñu am ci li nga xam ne moom mooy taux calcium bi ñu am par gramme te loolu xam nga dafa am solo trop ñu bàyyi ko xel dañuy dimbali si boo doon alimenté ak mboq kese nga koy jaxaseeg li nga xamante ni mooy thym da ngay am ginaar yu baax ba pare da ngay am li nga xamante ni li nga soxla ci calcium lu ëpp sax li ñu soxla ci calcium nga leen di jox waaw ça fekk loolu nag day tax sa productivité gën a am doole loolu ñu bàyyi ko xel ci projet bi lay bokk tamit wàll dinañ leen après itam illustrer ak ay photo wan leen bay bi ni ngeen koy defee am sa benn jardin bu ndaw boo xam ni plante yooyu nga fay bay ñoom ñëpp soo mënee nekk baax na nga leen di mélanger su mënul nekk benn si ñoom soo ko amee itam baax na parce que plante yooyu en même temps tam da lay jëriñ day nekk garab yoo xam ni day fajaale ginaar yi ba ginaar yi feebar yu sew saan yu bari du leen dal waaw plante ba muy thym wala muy romarin yooyu boo leen di jox ginaar yi surtout thym boo ko mënee moo gën nag moo si gën soo ko mënee am su fekkee fi nga zone bi nga dëkk wër nga wasoon amoo ko soo amee naanaa mun nga bàyyi foofu naana comprendre nga waaw mais ñi jaay fleurs yi boo fa demee ñoom di xam nañ ko boo ne leen thym rek li sa thym am na ñoom thym lañ ko wax ñoom thym lañ ko wax ñaari ngay wax boo defee bu kii jaay fleurs yi su ko xamee dina la ko jaay nga bàyyi ko loolu boo ko amee dina la dimbali torop comme ni mu la ko waxee benn xeer la ñaari picc parce que dina la indil apport calcium bi nga soxla ba pare dafay nekk plante médicinale la day fajaale ay ginaar yi loolu lu am solo la
léegi nag ci li ci des ci wàllum ñaq yi am na ñaari yoon yoo xam ne mën nga leen di ñaq ci at bi. benn bi mooy bu nawet bi di jub si dafa am ay feebar yoo xam ne loolu nag dafay ànd ak maanaam climat bi ak ngelaw yeeg yu bari lay àndal wala mu heure daal bi nga xam ne léegi rek yu bari day meññ si nawet bi di commencé xam nga foofu moom boo xoolee insectes yeeg yu bari ci la ñuy ñëw wala bu nawet bi di commencé voilà yooyu dafay baax heure boobu nga dem am vaccin yoo leen di jox pour feebar yooyu di ñëw ànd ak loolu du leen dal suñ demee tam ba sedd bi du dugg si tamit nga ñaqaat leen muy ñaari yoon donc lay soxla ñaq yi si at bi pour feebar yooyu du leen dal ñaq am na yu gën nag mu nekk yoo xam ne doo leen ko pikiir wala yu demee noonu mu nekk loo xam ni dañ leen koy yi ñu leen di toqal ci bët wala yi ñu leen di toqal ci ndox yi ñii naan waaw nga bàyyi ko xel lii mooy yi nga xamante ni ay conditions yow wala réunir la wala ngay dugg ci li nga xam ne moom mooy élevage bi ñu la wax nii bàyyi ko xel bu baax a baax nag yi ñu la wax nii nag léegi nag nit léeg-léeg muy dugg ci biir mbir ñu ne ko nii lii il faut nga réunir ko conditions yi bu defee mu am ci yoo xam da koy ñàkkal fayda te loolu ci ñàkkal fayda nag après mën na laa dab yàqal la lu bëree bëri loolu da nga ciy bàyyi xel bu baax. léegi nag yooyu nga xam ne war nga ko réunir boo ko réunir ba pare am na tamit loo xam ne mooy war a ñëw muy avant dernière muy lan muy poussinière da nga war a poussinière pour lan lay jëriñ maanaam ginaar yi ba ñu ne ba nga def leen ci couveuse bi ba poussin yi juddu poussinière mooy fi nga leen di yar benn temps bu xaw a yàgg boobu da nga leen fay yar du ñu am maam relation ak yeneen ginaar yu mag yi du ñu génn du ñu def foofu nga leen di nekk di leen xont bañ dëgër loolu mooy poussinière muy période bi nga xamante ne ginaar yi dañoo waroon ànd ak si doom yi di wër luñ lekk yow foofu nga leen di téye yaa leen jox lépp li nga xam ne dañ fay lekk parce que dafay soxla foofu da fu nugg lay soxla température ak yi demee noonu vidéo bii di ñëw tam dinañ la woon ci ay image illustré ni nga mën a defaree la sa bopp poussinière boo xam ni dina mucc ay voilà poussinière nag moom contraire au kaaf waaw warul nekk foo xam dafay ay bëri ngelaw wala fu ubbeeku wala yi demee noonu comprendre nga voilà parce que ginaar dañuy soxla benn nugg boo xam dañ koy soxla ba ñuy am doole li nga xam nag moom la ñuy mujjee mooy nag bu boobaa ba nga yëpp condition boo ko réunir nga soog nag dem jëndi sa ay ginaar nag boo leen jënd conseil bi ñu la si jox mooy waxoon nañ la da ngay jënd ñetti ginaar yu jigéen yu réew mi ak ñaari ginaaru yu élevage pondeuse yu toll ci âge nen maanaam commencé nañ egg si weer bi ñu war a nene boobu am nañ juróom weer ba jàpp juróom-benn weer nga xam ñu ngi war a commencé di nen objectif bi mooy ginaaru pondeuse yooyu wala nen yi nga xamante ni ñoom dañ koy produire moom nekkul nen yoo xamante ni maanaam dañ koo jël uniquement pour muy nekk ay cuuj donte dinañ ko boole ak ginaar seq yi pour am ci ay cuuj yoo xam dafay laal ci ñaar raas yi loolu après dinañ si ñëw expliquer la ko voilà ci vidéo bi ñëw ci fin bi dinañ ci def tuuti leeral mais objectif bi dëgg mooy en même temps ngay yaraale ginaar yi en même temps poussin yi ñëw mataguñu xam foofu xaalis duggul léegi sa ñaari poule pondeuse yooyu mën la di produire ay nen yooyu nga koy mën a jaay di am tuuti xaalis booy mën a jënd aliment xaalis moom da nga koy dajale nag aliment bi jeexee su fekk di nga yor loo xam ne di nga ci mën a jënd aliment loolu mooy objectif nga bàyyi ko xel baax ñaari poule pondeuse yi loolu mooy seen njëriñ ci li nga xamante ne mooy système bi ñu expliqué nii léegi yeneen ginaar yi si des nag bu ko defee ñoom ñooy def li nga xam ne moom mooy production bi waaw comprendre nga ñoom ñooy def li nga xam ne moom mooy production bi ginaar yooyu boo leen di jënd de préférence nga fexe jënd leen ci koo xam ne dafay yar ay ginaar ordinaire waaw nga bañ leen dem jënd marché dem jënd leen si yar côté ginaar boo xam ni loolu spécialisation am la nga dem bu ko defee condition yi la nga laaj ko ba xam ginaar yi am nañ diggante juróom ba juróom-benn weer waaw su la confirmé ne am nañ ko sooy nga bañ a dem rek tam mu jàpp yenn ginaar jox la nga dem déedéet mais nga tànnal sa bopp li ngay tànne mooy ginaar yi bu ñu nekkee di jaxasoo di wër di lekk ñoom ñëpp yi ci gën a sawar gën cee rëy gën a sawar yooyu ñoo ci gën a baax waaw ginaar boo gis mu rëy na ba pare ñu dàqante bi di dem baax na ginaar boo gis mu ne yogg fee bu ko jël bul nangu mu jël ko jox la ko parce que mën nga dem si jaaykat boo xam dafa xaw a kii tuuti mu xool ginaar yi nga xam ne peut-être xam na ni dese nañoo normal waaw mu jël ko jox la nga yóbbu su si xamul dara doo xamoo dara nga bàyyi xel nag loolu waaw boo ñëwee ci poulailler bi yow laaj ko daal ginaar yi nga xam ne am nañ juróom weer ba juróom benn su la wanee ginaar yooyu yow tànnal la sa bopp xoolal yi ci gën a actif ginaar yu jigéen yi gën a actif gën cee rëy ci jëmm nga jël ci ñett séq tam bu ci gën a rëy gën cee actif te diggante juróom benn weer waa nga jël ko voilà bu ko defee nga fexe na mu jaay la ko prix abordable mu bañ a romb benn bu nekk 3000 maximum mu bañ koo romb waaw su ko defee doo génn budget bi waaw loolu mooy objectif bi parce que aliment bi di nga am ñaari saag yi 25000 côté boobu lay nekk ce qui fait que day des 15000 yi bu ko defee moom mooy nekk pour li nga xam ne moom mooy ginaar yi nga bàyyi ko xel baax a baax vidéo bi fii lañ koy yemale vidéo bii di ñëw nag dinañ la illustrer ak ay images pour affaire bi gën a leer ci bopp ñi ko bëgg a def ñëpp
ak ay image leen loolu si nekk ñu indi lay image wan la ni nga ko mën a defar incha allah rabbi kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo numéro 3 bi nga mooy vidéo bu mujj bi incha allah rabbi jërë ngeen jëf